Ali ibn Abi Talib fam lu ko dom yi wax fam dom yi dañ ko ni yaangi donni yonent bi bur yep di la set ngay sol mbubu mo magal kaatu ko ni ko jaadu bur yi ni bur bu ne bayyi nguuram ñew di la sessi nga sol mbubu bu magal jaadu ko mu ni rusna yonent bi bayyi ma ndonom may solati mbuk mo bes rusna ko ñu dem ci muawiya muawiya ibn abi sufyan mo don xëccok ali khilafa yonent bi et pourtant shaytané mu jinn ko dimbalé ba mu génne ko kër Ali yóbbu ko këram xilaafa bi cheytaane dimbale na ko yàlla dimbale wu ko mais cheytaane moo ko dimbale ba mu jëlee xilaafa bi ci kër Ali yóbbu ko këram bi mu bëgg dee nag am ku ko ni ban satisfaction nga am ci intrigue yeek ruse yeek yi nga def yépp pour yóbbu xilaafa bi ci sa kër ban satisfaction nga ci am mu ne ko benn mu ne ko lekk naa ci ñam bu góor dootul lekk sol naa ci mbubbu bu góor dootul sol denc naa ci alal bu góor dootul denc jël naa ci jigéen bu góor dootul jël foofu la yem maa ngi dee ci fan yii lekk ga dem mbubbu ya dem denc ba dem jigéen ña dem maak sama borom rek ñu taxaw kon nag aw ma ci benn satisfaction waaw li ma ci xam te xam ko rek mooy ëllëg a ngi ñëw ñu tudd ay sëtam te duñu tudd sama sët waaw ëllëg bés a ngi ñëw ñu tudd ay sëtam kenn du tudd sama sët waaw moom moo doon ennemi numéro 1 bu Ali ibn Abi Talib waaye mboolem ñiy naw Ali moo leen rawal parce que xamul nitu lan la te benn xarit rek la daan waxal parce que kooka dafa doon xaritu Ali muy Amr ibn al-As te Amr ibn al-As xaritu benn bakkanu Ali la mais Muawiya ibn Abi Sufyan mais ennemi numéro 1 bu Ali mënul wax ak keneen ku dul Amr ibn al-As parce que amul ku mel ni moom seetal loolu muy xool Ali fekk mi ngi ànd ak Amr ibn al-As Ali jël na xilaafa gi ba noppi nangootul tekkaale ci boppam rus na ko rus na ko yonent bi janoog moom muy kaala wu di tiitaru rus na ko rus na ko ma nga taxaw ca naaj wa jant baa ngi frappé ci leel bi Muawiya ni Amr ibn al-As kii nitu lan la gis nga ni mu formé jullit yi militairement ba dootuñu nit
mur lañu mur buñu def betex def ci ay xeer deub ko bañu taxaw mur bu dotul daanu mukk mom la def julit yi fakanahum bunyanum marsus muniko ki nitu lan la muniko man talaba aziman khatara bi azim wa amul ko laas niko nak da ngay mesurer limu def ci ambition bi mo am ana ambition bo moy lan bi taybata rasmun yonenti bi gañu fan yu new yonenti bi gañu ñu sul ko biñ koy latu sul amul chef ci l'islam ñu ni naka lañ koy julle ñu ni ku ne ñew julle wala wo mak ñi ñafa mak ñew julle sen wala rang mais ken du jité parce que chef amul amul chef il y a absence totale de légitimité chef amul ñu bu chef amul nak ku ne da ngay julé sa walu bop mak ñepp ñew ra julé ken du jité julé ba nopi ñu ni jigen ñi amon nañ ci mo walu ñu ni jigen ñi nañu ñew ken du len jité koor du len jité ni ñew julé sax wal jigen ñi ñew julé yonent bi ken sulu ko ken ñemi wu ko sul mata ak julit yi noppé ci mom mak ñi julé nañu dem nañ jigen ñi ñew nañu julé nañu dem nañ ñu ni ah xalé yi tuti yi nak sen ak ndax ku soppone xalé la nañu wo xalé yépp ñu ñew ñu wo xalé yépp ñu leen seen ma muy jina borom wax julé leen ko xalé yépp rang julé ko ñu sokko ñëmé sul waye dañ ko sul fan yu neew ba mel baraf di magget ba mel yonent bi di raf bi taybat rasm للرسول ومعهد أتاها البلا فالآي منها تجدد حسان بن ثابت ومجسي بامل براف من ندولو سخلو الدندم في نكتل ندولو يب نجي ألبي بقفوني الله أكبر جفا واو كون لني دفرتي بامل يانتي لولو أبدالي ndaw ñi tassato ku ne dem fexé ba gox yépp ni Allahu Akbar mo ëpp doole ñu nekk fa di tabax ba mel ban signification la tabax ba mel hein tabax ba mel ban signification la xali yi talu ñu ko ñu ngi bëgg tay yonent bi fa mu teud degg ni wa Sénégal nga naan Allahu Akbar degg ni wa ko diwara nga nan Allahu Akbar lolou mo len yitte waye duñ fa nek di jël bamel ak di jalat ak di defar ak di rafetal du len ci fek waw motax Hassan ibn Thabit wax ni ci Medina bamel nga fa bo xamni ma nga raf waye ayya taxon mu djub foto lu degg ko ci gox waw rek mo am solo xali yeb gel boba Amr ibn al-As moy sen chef militaire ñom ñep mo len form te boba ñaari xali ngi ci yo xamni kenn mënu dekk ak ñam muy Musa ibn Nusayr ak Tariq ibn Nusayr waaw Musa mo ubi Egypte jël capitale ba tudde ko Qahira la victorieuse waaw waaw frère ba dem mom mo dem ba ca dojo wa ca Espagne yek ci kaw defé ni fa la aduna yam ndeke yamu fa waaw
mu taxaw ci diggu xeer wa ni yalla bu sa aduna bi yemul won fi fu mu yeme dana fa yobbu battu yonent bi da baba amagul fan wéré xale bu tuti la xeer wa mu waron mom lañu tudde jabalu tariq tubab yi latinisé ko tudde ko Gibraltar waaw tubab yi latinisé ko tudde ko Gibraltar waye jabalu tariq la pour wax la ni yitté kuni njabot nga ci yonent bi ta amuloko waxulo deug